Assalaamu aleykum noo ngi nuyu bokk yi ñu bokkal réewum Sénégal ak fu ñu fi mën a féete ci àddina bi xam naa fas yéene yëkkati ay kàddu ngir jëme ko ci waa réew mi nga xam ne réew mi ñor na leen ak ñi jóg taxaw temm ngir xeex aw fen xeexle dëgg xeexal dëgg ngir xam gi ñu xam ne fu dëgg amul jàmm mënu faa am yéen a moom kàddu yi laata nuy dikk ci kàddu yi nag noo ngi jaale njaboot yi nga xam ne ñàkk nañ seeni doom ci xare bii man ab xare laa ko tuddee dugal ko ci wax ji nga xam ni sunu yonent wax na ko ci bëgg sa réew ni mu bokkee ci ngëm yàlla te ku fi mës a ñëw li tax ngay xeex ci ñoom yonent yi mooy ngëm yàlla nekk ci nit ñi ba ñu wéetal ko ngir xam ne bokkuñu kenn ak seen boroom bokkul kenn ak ñoom kon képp ku dugg ci tool boobu di xeex man ab xarekat laa lay tuddee boo daanoo it man Ismaïla maa ngi jàpp bu wér ne ci toolub xare nga daanu kon lépp lu suñ boroom dige ci ku daanu ci toolub xare ci xeex boo xam ni danga koy xeexal dëgg di ko xeex aw fen ci yërmande ci njëggal ci texe yàlla na leen ko suñ boroom defal ñi nga xam ni ñoo ci jëlee ay gaañu yàlla na doon seen sippiku bàkkaar seen set wicc ci ay ayib waaye yàlla na doon seen texek ëllëg ñi nga xam ne nii jotewuñ dara ak fenkat yi ak workat yi ak njublankat yi ak njuuj njaajkat yi ak nguur gu bon gii gu yées gii daaw demba jiite te mooy Macky Sall te seen alal des ci noo ngi leen di massaw da di rek ku bëgg a omelette faaw nga toji nen yàlla na leen suñ boroom jox lu ko gën yéen ñi nga xam ni yàqulu seen alal yàqu na ci bu leen toog de yéen ndaw ñi yéen góor ñi yéen jigéen ñi yéen mag ñi nga xam ni réew mi ñor na leen ëllëgu réew mi ñor na leen ngir seeni doom ngir seeni sët ngir seeni sëtaat yéen ñi nga xam ni dëgg ñor na leen bu leen toog bu leen bàyyi bu leen kenn dàcculoo mooy bu leen kenn découragé loo ndax bu ngeen ko xeexalul seen bopp kenn du leen ko xeexal te mooy yéen ñi féete Sénégal nun ñi féete biti réew it li nu ci mën noo ngi koy def ngir xam nañ ne itam bu nu ko xeexalul sunu bopp kenn duñu ko xeexal kon nag wéy leen takku taxaw temm ci jàmmaarloo ak samba boo yii nga xam ni dañoo bëgg a jël réew mi def ko seen moomeel te ñoom kat xam nañ ne réew mi donnewuñ ko ci seeni ndey walla ci seeni baay fekkuñu it seeni najaay moom ko dañ leen ko dénkoon jaar ko ci ay joŋante ngir amoon ci ñoom yaakaar ne bu ñu dikkee danañ may nit ñi jàmm waaye nit ñi danañ ci gis seen bopp man nag naka jekk xamoon naa ni daaw demba ab buur la woon buur boo xam ne buur bu bon la woon ci Sénégal
ba da daan tere ku lekk xorom boo takkee sa jabar mooy njëkk àgg ci moom nga doog ciy jot lu bon lu ne mu def ko waaye fu nu mujjeeg moom biñ bëggee noppalu bi ñu bëggee péexte te mooy liberté mooy dañ ko fee jële kon noo ngi leen di woo ngir nu ànd jële fii Macky Sall ci nii mbaa ci naa léegi nag naka jekk réew mu mën a doon ñu ca gën a sonn ñoo jug di xeex néew na ñi nga xam ne nii amuñu coonay àddina jàppale leen ci xeex boobu néew na moo tax bu leen ci yaakaar kenn ndax bari na ñiñ ci yaakaar ñoo xam ne nii yëguñu li ñuy dund ñun jegewu leen sax jegewul seeni doom jegewul seenu njaboot te moo ne ci seen njaboot la nu bokk noo ngi dégg ñu bari naan kilifa diine yi nañ wax ngeen dëgg ndax dafa bokk ci baaxu wolof boo jotee nit dem kalaame ko ki nga jàpp ne bu waxee yëf ya tegu ci suuf kon képp kuñ la naan na nga wax am fuñ la teg ak jox la cër moo tax ñu bëgg nga wax waaye wax loowuñ ñëpp kon yaakaar gi nu am ci ñoom ak seen taxawaay moo tax ñu bari naan na kilifa diine yi wax man nag li ma gëm mooy Macky Sall moom ñu bari wax nañ moom ci suuf waxee nañoo moom xëj na it nu ne lim bëgg mooy ñu ñaan ko ci njëkk amaana ñaan nañ ko waaye taxul mu dégg leen am Ismaïla nag day bëgg xëj na ab kilifa diine di waxee ni muy waxee waaye loolu it mënul nekk kon bu nu leen ko jàppee nañ leen dogal ngant ñoom kilifa diine yi donte gis nañ ne am na ñu ne imaam Dicko ca Mali taxawaayam rafet na gis nañ nam taxawee ak nam doxale bëggoon nañ ab imaam Dicko de te amoon nañ ko moo doon imaam ndaw waaye suñ boroom jëlee na ko fi te it laata mu fi jóge Macky Sall jiiñ na ko lu ne sonal na ko teg na ko ay lor yu bari ba mu bàyyi ko fañ ko téye woon ca kaso ba wérgu yaramam nam demee woon laata mu fay dugg demeetul noona ba ni ko fi suñ boroom jëlee yàlla na ko yàlla yërëm kon amoon nañ ab imaam Dicko waaye daa dem waaye lam fekkee ca xeex ba ñëpp gisoon nañ ab taxawaayam kilifa diine yi nag naka jekk bari na ci ñoom ñoo xam ne ay xeexkat lañu woon saa soo xam ni nii rek gis nañ ne ay buur yu jeng jóg nañ ngir faagaagal askan wi ngir ñoom kilifa diine yooyu yëg gi ñu yëg ne askan wi seenu njaboot la seenu askan la réew mi seenum réew ndeysaan xam nga buñ demee ba yaakaar ñi dee romb fi ñuy dund war nañ seetaat seen bopp te loolu mooy lan mooy ñuy teg sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh mu baax ma ndeysaan ana ñi dund waaw ñu romb fi ñuy dund dem wuti ñiy dee ngir ñu wàllu ñuy dund lan mooy seen njëriñ kon lan njëriñ lañ am te loolu mooy li ñuy def nii yàlla na ko suñu borom dolli leer sëñ Abdou Lahad waaw ñooñu de seen taxawaay ya soxla woon nañ ko ci suñ jamono ji kon nag li wolof naan bu bisu dee jotee ku dund doo gor moo ci des Macky Sall mii ñu ko sekkal nag moom daaw demba li mu jàpp mooy xeex bi ñetti fan rek mu daal di jeex nit ñi dellu seen kër waaw sénégalais ñamewut dee nun danoo dee ba noppi di dox kon geneen dee gu dikk dee gu mag rek lay doon
waaye dee nañ ba noppi. loolu nag bokk na ci li ko wane woon ñaata ndaw ñoo aw ci gaal gi, ñaata ndaw ngir daw Sénégal te ñu xam ni seen bakkan moom mu des ci moo gën a yomb ñu jàll àgg fañ jëm. ñaata ndaw, ñaata ñoo dem delsi mujj ñoo àgg, demaat delsi mujj ñoo àgg, demaat delsi te ci seen dem yooyu ñuy aw ci gaal gi gis nañ seeni moroom yu bëree bëri yu ci dee te loolu taxul ñu bëgg a toog Sénégal saa suñu amee porox ndollu rek jëlaat gaal gi ngir dem. kon nun danoo dee ba noppi, danoo xam lan moo nekk ci ndékki te doo añ, danoo xam lan moo nekk ci añ te doo reer, danoo xam lan moo nekk ci reer te doo yaakaar bu ëllëgee ndékki, danoo xam fande, danoo xam këpp cin, danoo xam dëñe dañ koo xam. kon xam nañ metit yi nekk ci dund gu tar, xam nañ metit yi nekk ci ak ñàkk. waaw ak ñàkk bu baaxoon, bu amoon solo, bu neexoon a muñ kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ci muslu. kon yàlla baax na, muñ leen, nañ dundee yaakaar, maslaa bi doy na. fi mu ne nii li fi des mooy xeex, ndax dee nañ ba noppi. kon nag bu leen bàyyi, bu leen tàyyi, ñaan yi baax na, ñaan mooy ngànnaayu jullit, kon nan ko ngànnaayoo, waaye ngànnaay des koy xeexe, ngànnaay dañ koy xeexe. kon dañ koy ngànnaayoo ba noppi génn ci toolub xare bi, jaayante, yéene ci ak jaamu yàlla, luñ ci góobe gar ko. yëf yaa ngoog. man mii di wax ak yéen ñi ma xam te amaane xëj na am na ci ñoom dinañ seetaan vidéo bi, xam nañ ni man Ismaïla musuma toog saa soo xam ne dëgg ñu ngi koy néewal doole. man bokk naa ci ñi nga xam ne bu du toon seen taxawaay 2012 dina bëri ay élèves yoo xam ne duñ def bac, te loolu ñi ma xam te di ma seetaan mën nañ koo seere. te maa ngi woon ca kanam, coono yu bëri daj naa ko ci ba ñuy def sax dama lànk ne du ma def premier tour ngir di sóoraale ñi nga xam ne nii dañoo war a def deuxième tour. bu ma defee man Ismaïla premier tour, man mi bokk ci ñi jiite xeex bi, waa deuxième tour ku leen di xeexal, looloo ma def loo deuxième tour. sama xeex boobu lu ne dégg naa ko ci. boo ci deewee yaa ciy des ak yaay perte ak jarul sonn, nit ñi ñi ngi ci seen kër, lii day jeex, lii du dara, moytul cat, moytul làmmiñ, moytul nangam. te maa ngi nii tey di wax ak yéen ndax xam naa li tax ma doon xeex, te yàlla laa ci jiitaloon. kon bu ma ci deewoo nit, yërmande yàlla képp laa ci yaakaar. ndax kat wax ji nu nag kilifa diine yeeg ñëpp bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel, yàlla xam na ko. bokkuñu biir, bokkuñu bàmmeel. bu ëllëgee nun rek ak suñuy bàmmeel, luñ fa jëfutoon duñ ko fa fekk. amul kilifa benn kilifa diine bu la mën a yóbbaale ci jëf, amul. ak lu mën a doon dayoom, ku ne yow la suñu borom toggu jëf, boo dajalee li tax nu lay toggu jëf, kenn du la yóbbaale. niki noonu bu ëllëgee it àjjana kenn du boot kenn di ko fa yóbbu. loolu nag tekkiwul ni doo am kilifa, doo yaakaar nitu diine, doo ko liggéeyal li fekk xam nga ni mi ngi liggéeyal yàlla. kon dama ni nan jóg, nan taxaw tem. ñi ñu waroon kalaame ñëpp kalaame nañ leen, nañ rafet njot ci ñoom, jàpp ne xëj na lañ jàpp ni ñoom mën nañ koo def nañ ko. ndax bu ñu fàtte ni jëf ñett la, te it nun diine mooy suñu delluwaay, ay jullit lan wala moom lañ bëgg a doon. kon diine moo war a doon suñu delluwaay. te suñu yonent dafa wax ni boo gisee mbir moo xam ni nii jaarul yoon, te mooy boo gisee aw fen,
ñett nga ko mën a xeexe nga am kàttan ngir taxaw jële ko fi mbaa nga am kàddu ngir wax jële ko fi mbaa nga mettutlu ko ci sa xol mu ne mettutlu ci sa xol nag moo ci gën a néew dayo kon nañ jàpp ni xëj na ñenn ñi ñi ngi ci mettutlu seen xol ñenn ñi nañ mën a waxee nañ ko nun ñi ci des nag nan boole doon wenn say booloo ndax mbooloo mu bennoo mooy doole te aw askan kenn mënta xeex ak moom le suicide individuel pour la résurrection collective ñenn ñooy dee ngir ñi ci des dund te nag bi àddina dee àddina ba tey ñu néew ñooy xeexal ñu bari loolu bu ñu ko fàtte ñu bari ci seen kër yi la ñuy toog ñi ëpp ci mbooloo mi ci seen kër yi la ñuy toog duñ génn waaye ñu néew naka jekk ñooy yóbbaale ñu bari noonu la suñu borom bindee àddina kon yéen ñi néew te génn na ngeen rafet njot ci seen xeex bi na ngeen ko wëyal ak nun ñi ne fii duñ leen seetaan nu ànd takkoo lëngoo bennoo ngir jële fi Macky Sall mii nga xam ni moo yées daaw demba gis nga nun du Ousmane Sonko moo tax nuy xeex képp déedéet Ousmane Sonko daa yóbbaale ñu baree bari liñ ko teg am na ñoo xam ni dañoo amul dayo bi Ousmane Sonko am amuñu mbooloo mi Ousmane Sonko am moo tax ñu ngi ci kaso bi ba léegi di dee te dañ leen tooñ kon Ousmane Sonko dañuy gisaale ci moom ñi ñu tooñ ñëpp baleen ci kaso bi te amuñu ku leen xeexal lan lañ ko doon jiiñ siif viol ak lan ak menace de mort nun loolu lañ doon xaar ndax wér na am wérul waa boo nee wérul kon lan moo ci des mooy bàyyi ko mu ñibbi ci këram ci ak njabootam te ba ko li mu yéene ci réew mi mu dëggal boppam buñ ko dénkee nu xam ni moom lañ ko dénk waaye du yow Macky Sall ak ñi nga àndal yéenay wax kan lañ war a dénk réew mi ak kuñ ko warta dénk bu ngeen jubaloon tiit gi ngeen tiit du ngeen ko tiit waaye ay sàcc ngeen ay workat ngeen ay fenkat ngeen ay wurujkat ngeen ay baadoola ngeen moo tax ngeen tiit ci ne ku mel ni Ousmane Sonko tey bu jëlee réew mi dana leen woo laaj leen liñ leen dénkoon fu ngeen ko dugal yéenay kan ba duñ leen ko laaj xanaa du nun noo leen dénkoon suñu alal kon yéenay ñan ba duñ leen laaj fan ngeen dugal alal ji moo tax li ñuy xeex daa jéggi jëmmi Ousmane Sonko Sénégal la ñuy xeexal waaye Ousmane Sonko nag daa am taxawaay boo xam ne nii looloo waral ñi ëpp ci nun am ci moom yaakaar bu ko amutoon duñu am ci moom yaakaar waaye moo ko wane lim wane lan ko jàppee te it da koo jëfe bu ngeen defoon ni Ousmane Sonko def bu ñëwee moom ak yéen ay yem rek bu boobaa dañ naan ñu jub ñu bari lañ am nañ ci tànn ku neex jarul coow waaye yéen jubu leen yàlla na rëbbum yàlla dal ci seen kaw Macky Sall yow ak ñi nga àndal yàlla na mbugalum suñu boroom dal ci seen kaw yàlla na sànjam dal ci seen kaw ngir fitna ji ngeen yee ci réew mi lu wax fitna mi ngi nalaw wala suñu wanti wax suñu boroom lépp na ku koy yee fi mu ne nii ñi jug du xeex yeewuñu fitna Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo yee fitna nu dug di ko xeex ngeen bëgg lan nu toog yàlla baax na yàlla bay sa tool yàlla du wutali kenn dépense déedéet nit ki mooy jug wutal boppam dépense loolu mooy sabablu yàlla nag mooy wërsëgal mu jox ko lu mu dépensoo loolooy yëf yi nun dun ay dof xam nañ li xew kon li may wax sama mbokki ndaw ñi mooy bu leen bàyyi ñi ci seen bakkan des bu mu tax ngeen tiit mbaa ngeen yokki mbaa ngeen tay wëy rek waaw
léegi nag fi ma bëgg a daanalee samay kàddu mooy ñu xam ne réew mi nun noo ko mën a defal gis nañ yi nga xam ni nii muy ballu mindaare yi ressources naturelles yi nga xam ni feeñ na Sénégal nu war ko jariñoo réew mi bu newut ci jàmm duñ ko mën a jariñoo waaye ngir réew mi am jàmm ni ma ko waxee ci njëlbeen faaw dëgg am kon nan fexe ba dëgg am dëgg rek dëgg kepp dëgg kese waaw léegi nag ñennat ci waroom xam-xam yi nga xam ni dañoo jaxasoog nguur gi ñoo waa nguur gee yem maanaam nguur buur ak i toppam bu ñu jubalul ku ànd ak ñoom seen xéewal ya bu ëllëgee yaak ñoom yéenay bokk seen torox tànge ga ak seen mbugal ya lii mooy li wér na Ousmane Sonko am jàmm jàmm nag mi ngi tàmbalee ci ngeen génn wax nu ne Ousmane Sonko set na wicc ci lépp ngeen génn wax ñu ne Ousmane Sonko day bokk ci jongante yii di ñëw ngeen génn wax ñu ne jongante yi kenn du ko buux kenn du ko reporté ngeen génn wax ñu ne bàyyi nañ mbooleem ñi ñu jàppoon ngeen génn wax ñu ne dàq nañ Antoine Félix Diome dàq nañ Ismaïla Madior Fall loolu la ñuy xaar ci yéen bu ngeen bëggee jàmm am jàmm fa lay njëkke dàq Antoine Félix Diome ngir nu laaj ko lu tax bakkan yi yëpp rot fukki bakkan ak ñeent mars 2021 tey ñu ngi ci daanaka fanweeri bakkan buñ boolee loolu lépp policier yi nga xam ni du ñëpp waaye ñennat ci ñoom ñu jël leen jëfandikoo leen ñuy def naka sudul noonu ñu bàyyi ay samba booy ay nervi ñuy def naka sudul noonu jàmm mi ngi tàmbalee ci ñooñu ñëpp ñu lijjanti seeni mbir fan lañ ko teg kan moo leen ko digal kon j'accuse Macky Sall de haute trahison man Ismaïla te jàpp naa ni it ñu ëpp ci askan wi ñu ngi ko koy toppee mooy Macky Sall mooy workat bi gën a mag ci Sénégal moom ak Antoine Félix Diome ak Ismaïla Madior Fall ñett ñii rek ñoo symboliser lii lépp seen taxawaay ñoom ñett ñoo ko symboliser kon nañu bàyyi ñi jàpp ci kaso bi ñëpp ñu dellu ci seen kër yi nañu dàq Antoine Félix Diome nañu dàq Ismaïla Madior Fall nañu teggi lépp loo xam ne nii teg nañ ko ci kaw Ousmane Sonko nañ ñu xamal ni moom Ousmane Sonko dana bokk nañ ñu xamal ni moom Macky Sall du bokk li tax du bokk nag mooy moom moo ko waxoon te loolu mu waxoon mooy li wér léegi lu tax mu ñëwaat bëgg a weddi la mu waxoon Macky mënoo bokk lu tax ndax waroo bokk kon doo bokk nun duñ la seetaan ngay bokk ndax boo buuxantee ba bokkit du la jig te boobaa it loo ci góobee nanga ko gar lii mooy indi jàmm ji waaw kon bu leen bàyyi nanu wëy nanu xeex nanu jaayante te yaakaar yàlla te wëy di ñaan ngànnaayoo ñaan yooyu nag wàcc ci tool bi ngir sunu Sénégal jëm kanam bu ëllëgee ngir jàmm delsi ci réew mi ngir naataange delsi ci réew mi ngir ak dal am ci réew mi mboor moo taxaw di wax ak nun c'est l'histoire kon bu nu jàll ca wet ga nanu bokk ci nga xam ne nii bu ëllëgee sunuy doom dina nu ndamoo ne ñun sunuy mag ak sunuy nijaay ak sunuy ndey ak sunuy bàjjan sunuy umpaañ sunuy rakk sunuy baay ba xeex jotee xeexal nan xeex bi nag kon buñ ko wékk ci kenn buñ ci déglu kenn ñiy woote jàmm buñ bëggee jàmm am maa ngi naan jàmm añ
kenn talatul añ sax ndeysaan waaye ñii woote jàmm ñii ñëpp buñ ne dañuy dox tànku jàmm buñ bëggee jàmm am nañ wax Macky Sall ne ko na dàq Antoine Félix Diome na dàq Ismaïla Madior Fall na teggi lépp lu ñu teg Ousmane Sonko nañu xamal ni Ousmane Sonko day bokk ci élection yi moom Macky Sall na libéré mbooleem prisonnier yi ñu jàpp nañu dédommagé nañu dàmp mbooleem ñi ci jëlee ay gaañu-gaañu te nañu ubbi ay enquête xool lii am ñan ñoo ko digle lu tax ñu digle ko ak lan moo leen ci war a mën a fekk li ci yoon wax dëgg yoon te mooy dëgg ñu teg leen ko ñuy dox tànk jàmm nañu wax lii Macky Sall te waxaale ko moom Macky Sall warul bokk mënul bokk te du bokk jërë ngeen jëf